la gën a wóor mbir yi yaay ki ko yor njëriñ yaa nga fa moom déglu ma way ay séddale ma laay bëgg a wax Seex Awal Baay mooy turam sëriñ bi ko këram toog ka mbiram Seex Awal Baay ay séddale na nga xam ne mbiram du fi jeex du fi jóg sëriñ bi ko këram toog ka mbiram Seex Awal Baay ay séddale du ma dem di la way ndax yow di la way ay may ji nekkoon déglul ma way Seex Awal Baay ay noo gisee affaire yi. waaw macha allah lu ñu ko gisee moom mooy neex na civilisé na taaru na te bëri na xam nga léeg-léeg mbir mën na rafet civilisé taaru te du bëri waaye bii nag moo léeg-léeg nit mbir it mën naa bëri te du neex bii nag bëri na neex na ñëpp lekk nañ ba suur waaw dëgg-dëgg daal li nga xam ne daal si lu ñu wax ne ku am gan na nga ko teral dëgg-dëgg yéen waa Gandiaye moom ci njiital Oustaz Barham Diouf ah ba ngeen ñëwee teral ngeen ñu bëgg ñëpp kontaan nañ. zaman tujbira li sa jiitu kay tara madal lakum kasama kon lii ñuy wax ne guléet la seen soppe di seen xarit di Cheikh Barham Diouf moom mu koy def lan nga ñu mën a wax ci Cheikh Barham Diouf. waaw maa ngi leen di nuyu waa Baye Wilane TV di nuyu Binta Baye Barham Diouf xam naa léegi def na mutation daan nañ ko wax Binta Baye Cissé mais ba léegi Baye Cissé mooy Binta mooy Baye Barham benn la daal. benn la. waa liñ mën a wax ci lii mooy lii sant yàlla la parce que dañoo nekkoon ci dëkk boo xam ne dëkku daara la xam naa dinaa wax loo xam ne yaa ngi ko doog a dégg cere tout droit yaakaar naa mosoo koo dégg cere tout droit mooy dugub joo xam ne dañ koo jël rek dem wal soquñu ko dañ ko jël noonu rek parce que buñ ko soqee dindi cox bi day manqué foofu lañ tolloon buñ demee wal ko ci machine bi defar ko sëriñ bi ci organiser comme ni mbooloo mi toogee nii bool bu ne day am président su añ jotee président boobu mooy ñëw taxaw am na kuy séddale su ñëwee kuddu luus ñaar la ciy def 8 personnes ñoo koy bokk buñ lekkee sëriñ bi ne muñ leen bëse ngi ci bës yi di ngeen lekk loo xam ne du ngeen xam lu mu jar teraanga dina leen ñëwee lu ne buñ demee kër ga bokk na ci li ñuy wax sëriñ bi dafay dalal suñu xel bu leen seetaani télé di ngeen toog am télé yoo xam ne dañ leen koy andil fii ñu bari tey kenn ku nekk rek day am ay jaami yàlla yoo xam ne ñoo la koy defal wax yooyu mu doon wax nag yàlla daf ci am lum ci feeñal ci Seydi Barham mooy ne bisa ngi jot dañ leen di tegal ñam yoo xam ne macha allah boo demee Goudiri nii la koy defee ci programme boo ñëwee Gandiaye nii la koy defee boo demee Medina Baye Kaffrine am na lu ñu tuddee ndékki li noonu la koy defee ba ñeneen ak ñeneen di ko ci roy kon liñ koy defar rek mooy ñaanal ko yàlla parce que kenn ku nekk bëgg nga sa sëriñ su waxee wax ji mu wax mu feeñ ci yow te yàlla def na sëriñ bi li mu daan wax ne bés dana jot ngeen di lekk ñam yoo xam ne da ngeen di xalaat naan lii nu mu demee te yàlla feeñal na ko ci Seydi Barham. di la way ay may ji nekkoon déglul ma way Seex Awal Baay ay séddale dabbir mu fasali waaw macha allah comme niñ leen ko waxee woon rek ki commandité affaire yi ki nga xamante ni moom moo waral lii yëpp bu ñu ko gisee nii rek dinañ xam ne lii mooy taxawaayam ci fépp yemul ci organiser ko rek jox ni di waaye dafay taxaw di organiser di servir te loolu nekk na loo xamante ne yombul dañuy daal di koy nuyu ak i ziara sëriñ bi nuyu nañ la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen delloo ziar ñaan yàlla yal na yàlla may ñu fatu lakbar barke Baye di wax jërëjëfee Cheikh Abdou Barhama jërëjëfee Cheikh Baye wala Abdou Barham. macha allah ñu ngi fi rejoindre ay témoignages yoo xamante ne témoignages yu positif la macha allah te duñu wax ne guléet la fii nga xamante ne mooy sa dëkk di Gandiaye nga fiy def gàmmu sak at nooñu mën a wax ci gàmmu. waaw liñ ci mën a wax mooy gàmm gi yaakaar naa bu ma juumul bi mooy 10e audition wala 11e muy loo xam ne nii sant Cheikh Abdou Barhama rek moo tax ñu def ko. parce que mooy jëmm joo xam ne bi ñu àndeek moom mu dimbale ñu. ñu gis ñëpp di ko indi ci seen dëkk mu leen di jëriñ ñu fexe indi ko fii rek mu yokk Gandiaye ba mu fi wàccee ba tey
amul sikki sàkka ne yokkute lañ ci gis bi nag mooy première édition boo xam ne Cheikh Baye Ewal Abdou Barhama ñëw na ci ñu ngi yaakaar yokkute bu ëpp booba gàmmu gi daal loolu lañ ci mën a wax dañ koy def ndeeg sant yàlla defuñ ko ndeeg leneen macha allah mën nañu wax sax ne sant yàlla parce que ci témoignage bi nee nañ li bokk na ci li nga xamante ne mooy digge woon Cheikh Abdou Barhama tey ñu gis ne tey ji yow yaa ko taxawee. waaw Cheikh Abdou Barhama radiyallahu taala dafa am benn baat bu mu waxoon ci mu jóg dundam te fii la ko waxee woon ci gànjaay li may ñaan su may àndandoor ci Baye Niass nekk benn loolu mu ñu doon ñaanal nag yàlla def na ko ci feeñal na ko ci àndoon nañu ak moom ba muy métti mu waxoon ni bés nañu bés a ngi ñëw yàpp wata boore dana leen sonal yaakaar naa ne ku gis lii xam ne lijaaba gu nangu la Cheikh Abdou Barhama yàlla ko may lijaaba lépp lu mu wax rek yàlla nangu ko dafa dëppoop yàlla parce que li yàlla bëgg la benn jigéen dafay dox ba mu yàlla dajeeg benn góor gi ne ko damaa xiif mu xool ci jaww ji mu wàcc mu ne ko foo jëlee lii mu ne ko dëppoo ak yàlla boo dëppoo ak yàlla lu mu la wax nga def ko yow it loo ko wax mu def Cheikh Abdou Barhama dem na ba toll ci maqaama booba lam ñu doon dëxal yëpp ñu ngi koy gis akaza waaw macha allah mais luñ ci yéem rek mooy ne que yemoo ci jënd wala kii yaa ngi def le tout yaa ngi toog fii li nga xamante ne mooy li ñuy servir ak yooyu noonu nooy dundee loolu. waaw jàng ne sëriñ su mag si bu seen i mbokk sëriñ ñëwaat ñoo daan liggéeyal seen bopp mel ni sëñ Fallou Mbacké bu bàyyi dikkaan ci moom da daan nekk ci waañ wi ne du ko bàyyee taalibe yi day xool di ànd ak ñoom di yóbbul bàyyi bu sëñ Fallou dikkaan noonu la daan def ci waañ wi di liggéey di yóbbul sëñ Fallou loolu nag la ñu Seex Abdoulaye Wilane doon jàngal ñi ñëw fii tey ñëpp nekk samay kilifa nekk samay sëriñ buñ dikkee ma toog fële bàyyee nit ñi liggéey bi te waruma koo def la ma war mooy ma xidmaal leen ndax ñoom ñooy suma sëriñ loolu mooy jubluwaay bi su may sëriñ ñoo ñëw dama leen war a xidmaal point amul leneen macha allah kon mën nañu wax ne lii moo la Cheikh Abdou Barhama jàngal te loolu nga nàmp ku nàmp nag loolu ngay gàlla kon macha allah mot de fin bi lañ bëggoon laaj mais dañoo bëggoon xam tamit bernde yi bari na lool macha allah ba yem gars yi est-ce que mën nañ ko ñoo wax ñaata ay xar ñaata nag ñaata gëlëm. waaw juróom-ñaari xar wala juróom-ñaari gàtt la ak benn gëlëm ñaari nag. moom mooy li nga xam ne moom lañ def ci gàmmu gi waaye lépp doole Cheikh Abdoulaye Wilane la man mënuma dara xam naa ne bu ma mënu dara te ñi ma àndat ma tànn leen kon dama ne mënuñ dara lépp doole Cheikh Abdoulaye Al Ibrahimi la damay waxale bët bu set lépp lu ñuy song ma ne leen amul ragal mbir mi mbiram Baye Wilane la mbiram Baye Wilane nag képp koo xam ne yaa ngi ciy jublu di ca def dara di tiit baxal Cheikh Abdoulaye Wilane kuy ànd ak moom te amoo fit baxal Baye Wilane noonu la mel kon du Barham Diouf doonu ci dara Cheikh Abdou Barhama mooy def ay tasarufaatam lépp luñ ci gis rek ci doole Cheikh Abdoulaye Wilane la waaye man amuma mënuma waaw léeg-léeg bu ma añee sax du ma reer kuy def lii xam nga ne du moom Cheikh Abdou Barhama la du kenn waaw moom lañ koy sante moom lañ koy gërëm ñaanam daal mooy nangu moo ko def lépp lu fi mun a feeñ Baye Wilane moo ko def yàlla nañu ko yàlla fayal loolu daal laa ci mën a tontu waaw lu mu bari Baye Wilane la. ok macha allah la ñuy wax kon nga tàggatoo ñi nga xamante ne ñooy mbokki téléspectateurs yi lay seetaan. waa li may yàlla ñun waa Baye Wilane TV. waa li ñuy tàggoog waa Baye Wilane TV Cheikh Baye Ewal wane na yoon bi fan yële ci gannaaw def na dooleem ci télé bi ci kenn ku nekk gis na site bi ni ci defee doole keroog bañ ko gisee ñun ñëpp mébét nañ pour def lu mel ni lam def nañ ñu ñaanal yàlla dafa am suñ benn magam taalibe bés Cheikh Abdou Barhama la jàkkaarloolu war a wax arab ne uridu war a kin waaye jamono daw na ba buy wax arab ñëpp di maj-maji uridu war a kin mooy bëgg naa mais parce que booba li war a wax nekkul ci moom doonte bëgg naa wax loolu it la ñuy wax gis nañ li sëriñ bi wax gis nañ li sëriñ bi def ci yéen ñun ñëpp bëgg nañ loolu waaye nag fekk ñu ngi ànd ak moom tey dëkkal yàlla danañu dimbale ba moom daañ ko noppal ci yéen yal na leen yàlla dolli ñu ngi ñaan ci barkeeb Cheikh Abdoulaye Al Ibrahimi fi Baye Wilane àgg yàlla na ngeen fa àgg waaw parce que mbir mu nekk Baye Wilane nee na mu daaf dafa am solo mu daaf ilay ëpp ko solo mu ne buñ nee fukk dërëm fukki junni mu ne mu daaf ilay ba moo ko may doole kon mu daaf ilay biñ jëlee télé bi tuddee ko Baye Wilane TV def ko Baye Wilane mu daaf ilay Baye Wilane moom ko foor la luñ ko tuddee dafay raw luñ ko tuddee dafay bés a ngi ñëw adduna bi yëpp daañ leen gën a dégg bés a ngi ñëw képp ku ci liggéeyutoon da nga ko réccu bés a ngi ñëw ku ciy liggéey da nga dawal sa oto yoo xam ne dañ ciy bind Baye Wilane TV di maye ay millions parce que dooleem la lam doon ñaan dana ñëw lu moo amuñ ci werante yal nañ ko fekkee la ñuy wax waaye Baye Wilane TV moom amuñ werante ku def dana dem ku defut dana dem loolu lañ amoon luñ ci wax di gërëm ñëpp nag mboolem ñu teew suma mbokki sëriñ si nga xam ne ñoo fi dikk ñëw teewal ma damay bët bu set ne man ku may teewal yaa baax
li tax yow yaa baax man taalibe Macky Sall laa dama koy wax lu bëri na ku xewle ma war a ñëw war a am benn séminaire bu ma defi war a am benn cellule pédagogique bu ma defi war a am benn encadrement bu ma war a defi te mënumaa ñëw ci sa programme ma xewle ba gannaaw Kolda ba Kédougou nit ñi jóge nañ fa ba Kolda nit ñi jóge foo xalaat ci adduna bi rek nit jóge na fa ñëw ci gàmmu gi te amul ci kenn koo mun a wax ne rek Barham Diouf dikkalagum na ma benn xew kon du man maa baax Baye Wilane mi ñu bëgg ñoom moom moo waral ñuy tagg seen ité yi di dawal seen i oto di ma dikkal waaye bu doon man ak man rek duñ ñëw maa ngi gërëm ñëpp di leen ñaanal yàlla yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla doole leen yal na yàlla sàmm leen ci barke Baye barke Cheikh Tidiane barke yonent yàlla Muhammad kontaan nañ bu baax. amiin yaa rabbi alhamdulilah la ñuy wax ndax mën nañ wax ne lii mooy faydu macha allah ànd di bëggalante toppalante ci li nga xamante ne moom mooy ay digle Cheikh Abdou Barhama di bàyyi li nga xamante ne mooy tereem kon dañuy wax alhamdulilah di wax jërëjëfee Cheikh Abdou Barhama Baye Wilane Baye TV sa kaw ca kanam macha allah.